innama bu'istu mualliman dañ maa yónni ma nekk jàngalekat. beneen bi ci des it dañ ko yónni pour muy soppi ndax suñ boroom da ko xool Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko xool ba yàgg mu ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin. mel na ni loolu buñ ko doon xool mooy xool naa bindee fi yépp seeni jikko ku ci ne teg naa ko ci place waaye sa jikko ji daal tiim na ci seen jikko yépp mooy wa innaka naka yow la ala kawe nga xuluqin azimin jikko ju màgg. te wala fi dañ ni jikko tuddul jikko may jikko la tudd ni ñuy jiyee noonu nga koy jiyee mu sax moo tax ñi ngay jàngal day am looy ji ci ñoom loo nga xam ni bu ëllëgee bu màggee bu ñu teewee fi nga doon teew dañuy wax lu mel ni li nga doon wax wala lu ko raw te loolu nag mooy jàngale. loolu mooy jàngale yonent bi ba muy tagg sunu xeet wi dafa wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. kon ñett yooyu mel na ni bu amul xayriya bi dara nekku fa ndax ba mu ne kuntum nekk ngeen xayra ummatin ngeen gi xeet uxrijat linnaasi bu yàlla musa yónni ñu ni ko yan critère la mu ni ta'muruuna bil ma'rufi li fi ngeen di digle lu baax moo tax al amru bil ma'ruf am solo wa tanhawna anil munkari ngeen di tere lu bon muy ñaareel ba waaye wa tu'minuuna billahi ngeen gëm yàlla. kon yonent bi loolu ci lañ koy royee. gàmmu du daje rek naan boisson du daje rek lekk ginaar mais gàmmu dangay war a fexe ba tiire ci leçon yoo xam ni gàmmug ren gi ba gàmmug déwén ga doy na la. damay faral di ruu yi ni portable yii di ñàkkee courant ni la ruu yi di ñàkkee courant ruu nag li koy joxe mooy place zikri yi. bëgguma guddal ndax sëñ Saaliwu li mu wax rek doy na. dafa am benn saxaaba bu sa ñëw bu ñu wax Hanzalata jaar ci mbeddi Madina yi naa naafaqa Hanzalata Hanzalata la ba dajeeg Seydina Babacar ni ko lu xew mu ni ko man naafiq la mu ni ko lu tax mu ni ko bu ma toogee jotaay yonent bi ñuy wax alquran sama ruu gi ak sama xol bi ni muy feese munuma la koo misaal mais bu ma demee ci jigéen ña jaxasoog marché bi damay dem ba mujj xam ni sama ruu gi tu fa damay dellu zéro moo tax ma xam ni comme dellu na foofu rek naafiq la. Babacar ni ko bu fi yonent bi nekkul woon ma tontu la waaye nan dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëw ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ko loolu yonent bi ni ko li ngeen di yëg bu ngeen toogeeg man jamono june bu doon jamono june ngeen yëg ko di ngeen saafoog malaaka yi. loolu nag mooy yëg-yëgu ruux bi te loolu kenn mënu am lu dul ci jotaay yu mel nii waaye nag lu mu ca teg saatan fa saatan yaa Hanzala maanaam léeg-léeg nga toll moo tax borom mag ñi di wax xaal ak maqaam bokkunu parce que dañ ni xaal mooy lu lay gane si jikk ba yàgg nga yëg yàlla yëgin woo xam ni moo daq lépp waaye day jikk ba yàgg mu ni mes loolu mooy xaal. maqaam nag mooy maqaam moo xam ne daanaka mi ngi sax yow bis bu ne waaye loolu li koy maye mooy lu mel nii. naa bañ a guddal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant daayiratul mustarshidin di ko rafetlu li tax nag njàngale mi ci nekk moo tax ndax li may faral di wax rek ay nit boo leen dajalee na nga leen di jàngal. kon ñu ngi sant sëriñ bi di sant ñi fi teew ñëpp di ñaan daayira bi yàlla na yàlla dolli ci tawfiix di leen wax nag Tayba dëkk la boo xam ni dëkkub lislaam la moo xam mustarshid nga moo xam laneen nga boo ñëwee dëkk bi ñëpp lañ yaatal te buñ ñëwee dina nekk ak yow nekkin wu rafet ndax damay faral di wax ni woote ci lislaam yombul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñ borom yabalee néewu ko ud'u ila sabili rabbika bil ilmi waaye da ko ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati mais tegu ca wal maw'izati al hasanati mais bu demee ba mujaadala am sax mu ni ko fa jaadilhum billati ahsan loolu mat naa bàyyi xel sëriñ bi
kon maa ngi wàcce foofu samay kàddu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah am na solo lool. waaleykum salaam wa rahmatullah. Ji daa doy